mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. loolu leen nag jàmm mes chers internautes yi ñi safoo di seetaan li taalibe Sonko TV dalati leen nag jàmm ci xibaar mu mel na nag ndam li nga xam se nag kii ni di Ousmane Sonko nag war nag ko am daal dafa mel ne rek soreetul na patriote yi yëpp rek xam ne daal Ousmane Sonko daal ndam rek lay am incha allah ñu ñaanal ko nag mooy doon président 2024 incha allah ndax ki nga xam se ne moom moo di kii ni di Ousmane Sonko moom daal ginnaaw nag ba mu nekkee fa nga xamante hôpital ñu évacué ko urgence moom daal Ousmane Sonko ginnaaw daal xamaloon na daal na ndam rek la ni am rek ak lu mu yàgg lu mu métti ndax xeex bi daal dina métti trop ndax Ousmane Sonko nii rek la mën a xeexe nguur gi. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis